donc bismillahi rahmaani rahim ñu àggaliwaat rek sunu vidéo bi nga xam ni moom lañ doon def ci Abdou Karim Gueye waaw war koo déglu war a xool exactement li muy wax ak la mu koy waxee lan moo ci ay intention mag parce que loolu moom c'est vraiment facile ak Abdou Karim Gueye waaw bii nag mooy deuxième partie bi première partie bu nekkee seetaan goo leen ko rek peut-être ma def ko ci kii bi ci premier commentaire bi waaw naa ko def ci premier commentaire bi def ci lien bi comme ça ngeen mën a xam fan la mbiri tàmbalee waaw ak ni ñu koy nan lañ def ba agsi fii daal donc Abdou Karim Gueye dégluwaat leen ko tuuti ñu continué waat dégluwaat ko tuuti après ñu gën a xuus ci ay mbiram. moom la ñuy yeggali ci dugg ci parlement bi ci dugal ay propositions de loi yoo xamante ni day tax réew mi Sénégalais yi gis seen bopp ci Sénégal day tax parti politique yi yem ci fi ñu war a yem askan wi di gis boppam ci parlement bi. bokk na si alcool bi ñuy jaay sangara si ñuy jaay di ko jaay xale yi bokk na si sangara bi ñuy jaay jullit yi bokk na si prostitution jigéen man. ñun yàgg nañ xeex ànd nag ay ñoo xam ne ay député lañu à l'Assemblée nationale actuellement ay député lañ te dañoo ànd bokk ay mouvement lii ñoon wax yëpp doon nañ ko fi wax ñoom même bu dee 3 jours def nañ ko ci parlement bi dégguñu leen benn yoon ñu wax ci prostitution amul fenn ci àdduna bi foo xam ne léegi demal États-Unis demal ci dëkk yooyu nga xam ne du ay majorité ci ay croyants sax nanguwuñu prostitution accepté wuñu prostitution ñun Sénégal jigéen day jaay boppam yor carte pour arrêté ko mu woon ko carte am ne ko policier bi ne ko demal légal nga légalité boobu fan la aju ñëpp a ngi jug di protéger amul benn religion bu nangu prostitution boo demee ci ministère de la santé dafa am subvention spéciale boo xam féministes yi dañ koy xeex di ko xeex ci organisation yooyu pour ñu koy jox les femmes qui se prostituent yi nga xam ne am nañ carte respecté nañ seen carte boobu fekk na sama jabar su ëmbee amul moo ko fajee ordonnance bi lépp maa koy jënd kii prostitué moom état moo koy garantir presque 70% ci ordonnance am jot nañu xam ñun ban dëkk lañ am li réew mi di am te ñu bokk suñuy valeur li réew bi loolu moom li muy wax nii yëpp dëgg la li nga xam que ni mbirum valeur la li nga xam que ni mbirum waaw te yooyu noonu yëpp dafay laaj xam ak xàmme waaw day laaj ñu xam ba noppi xàmme te effectivement lii muy wax nii yëpp système bi moo koy tëral ci ay ci àddina bi pour benn objectif boobu noonu nag du leneen lu dul dépopulation de la planète Terre c'est-à-dire nee na ñoom ñun doomu aadama yi dañoo bëri waaw te loolu noonu yëpp boo ko toppee ci benn pyramide la lay yóbbu ci benn nit la lay yóbbu au sommet. waaw gis ngeen fi ñu mel ni ay ñoom Bill Gates gis ngeen fi ñu mel ni ay ñoom waa George Soros ak xeet yooyu noonu boo leen doon xool au fond boo demee ba ca sës ba ñetti nit nga fay fekk wala ñaar wala benn waaw ñoom ñooy décider pour tout le monde entier nee nañ nag doomu aadama yi dañoo bëri donc il faut ñu wàññi leen léegi naka nga leen di wàññee lii ñu doon wax sànq rek ci la mooy fexe ba yàq askan bi c'est-à-dire dem ba ci école yi dès le bas âge nga jàngal xale yi ay égalité des sexes ay xam nga góor mën nga nekk ak góor jigéen mën nga nekk ak jigéen ay boo demee ba màgg ci ngay tànn ndax yow góor nga wala jigéen nga wala ay wala yu kenn xamul yooyu noonu yëpp pour lan mooy pour déjà yàq nit ki à la base quoi nga xam ni sexuellement parlant parce que mbirum sexe moom mooy tax doomu aadama yi di juddu sexuellement parlant doomu aadama dootul juddu wala boog liy juddu dootul bëri loolu moo tax ñu ne tey kon par exemple légaliser lu mel ni góor jigéen góor ak góor bu ñuy àndee fan la góor di fan la doom di jóge jigéen ak jigéen bu ñu àndee fan la doom di jóge ki nga xam ne jigéen bi nga xam ne que ni moom day jaay yaramam xam nga ñu ne leen nag ñu ne ñu léegi nag mën ngeen a foo quoi xam nga utiliser leen préservatif ngeen jégal ma ci kàddu mais il faut ñu wax ko waaw utiliser leen ay contraception léegi foo leen daal maanaam waaye bu nit juddu bu doomu aadama juddu donc de ce fait dès le bas âge dañuy yàq xale yi mag yi jigéen ñi ne ko jaayal sa bopp ci mbedd bi wasaareel sa bopp loolu am nga ci droit mais bul jur donc yooyu noonu yëpp ñoom dañ ko teg lépp c'est une suite logique lépp boo leen xoolee au fond mooy lan mooy kii bi mooy que ni doomu aadama warul judd loolu yëpp dëgg la mais il faut que loolu bu ñu ko xamee ba noppi il faut que ñu xàmmee ko c'est-à-dire du ma dem guerre war a xeex au lieu de tirer sur l'ennemi ma nekk di tirer ci samay soldats man quoi du ma ko waruma def loolu noonu te loolu nag ñàkk xàmmee moo koy def te Abdou Karim Gueye ñàkk xàmmee boobu noonu nag moo ko dal moom looloo tax instant bi nii ay ennemis am xàmmeewu leen de moom il tire sur le peuple ba pare naan non peuple bi lay ñu di gagné mu bokk suñu ngëm-ngëm ñu mën a xam ne ñun nag jot du yoon ñuy natt pour di jël jigéen buy jaay boppam di ko faj bàyyi suñu soxna yi nekk ci jub tegu ci njub ak mbaax jot nañu jug nag jàkkaarloog ñi nga xamante ne dañu LONASE par exemple je des hasards LONASE si boppam sax laay wax may wax tur bi LONASE en réalité dafa baaxul te ñun dañu am ngëm-ngëm ni bokk na ci luy delloo réew ginnaaw jeu d'hasard yëpp ngeen lii nag moo jar a wax xeet yi moo jar a wax
Abdou Karim Gueye tu présentes les maux de la société loolu lii mooy li nga xam que ni mooy sa wareef lii mooy suñu wareef ñun ñëpp dem vidéo ma def rek manqué ci wax may naan Lonase la moo loolu ci xalaat yéen ñi tontu ñëpp da ngeen mën a dafa xaraam waaw ci mbirum carte xaalis mais Abdou Karim Gueye xam nga genre terrain yi nii ci lañ la war a gën a mën a gis quoi mais pas ci li nga xam que ni réconforté na askan bi nga ñëw ci loolu noonu di tirer mel ni un ennemi quoi te alors que du demeewul noonu mais merci pour ces questions là quoi waaw yii il faut ñu wax ci ay ñoom Lonase rek ay ñoom war loolu mu ngi yàq société mais il faut que ñu wax ci genre xeetu wax genre affaire yi nii quoi waaw voilà waaw nañ dem. ni gis ay loser rek lay créer xale yëpp ay paresseux lañ. te xaalis boobu lu tax mënuñu koo xeex parce que dañ ne li muy dugal ci xaalis moo bari day dem ci contribuable bi en réalité dëggantaan xam nañ ni Sénégal bu ñu ko tegee si yoon rek li fi nekk ci richesse nekk fi ci njub. nekk fi ci loo xam mën nañu ko organiser li mu mën a jural réew mi am na yu bari yoo xam ne soxla wuñu ko pour jaay suñu bopp wàcce suñu dignité pour am benn xaalis boo xam ni c'est pour gérer certains trucs. non Lonase mi ngi fi ba tey teral ba tey gars yi ñu ngi dem def ay leb fu nekk ci àdduna bay jël ay eurobond donc je pense que donc kon jot na ñun ñu wax Sénégalais yi comprendre Assemblée nationale njëriñam alxuraan bi catéchisme ñu dugal ko ci école yi école yëpp à bas âge depuis primaire matinal bi suba si ba ngoon xale yi suba si ba midi xale yi alxuraan la ñuy jàng chrétiens yi catéchisme lañuy jàng ngoon gi ñuy soog a jàng moo xam programme tubaab la wala wareef ñu jël sunu religion bi ñu dugal ko ci biir école yi ñu jàngal ko xale yi à bas âge mu bañ a nekk loo xam ne dañuy bàyyi ba xale bi am BFEM muy soog a dem wala mu def choix bi BFEM boo ko amee xale bi am na day xam ba pare choix lay def moom mais alxuraan bi ak catéchisme dañ ko war a imposer xale dañ koy imposer diine njàngalum Serigne Touba njàngaleem Baye Niass Alaaji Maalik njàngaleem jàngu bi dañ ko. il sait ce qu'il dit xam nga dafa c'est que mooy li ñuy woon naan xam nga une science sans conscience n'est que ruine de l'âme quoi waaw il a la science Abdou Karim Gueye mais des fois il est tellement perturbé tellement perdu dans sa propre tête tellement perdu dans ses propres xam nga yemale boppam gis lu dul boppam te loolu yàlla moo koy def ci nit boo jëlee sa bopp yëkkati mu wàccee la ba ci suuf Abdou Karim Gueye seetlu saa yoo yëkkatee sa bopp suñu borom wàccee la saa yoo wàccee sa bopp suñu borom yëkkatee la ndax loolu seetlu woo ko da nga gàddu xam nga da nga am identité ci kanamu borom bi Abdou Karim jàmm bi yàlla bi donc mooy yow du la seetaan du la yërëm du la kii da lay ci faay ci saa si donc saa yoo wàccee sa bopp mu yëkkati la saa yoo yëkkatee sa bopp mu wàccee la seetlu loolu noonu ci sa dund waaw donc lii problème yi muy wax nii ay problème la yoo xam ne il faut en parler quoi waaw l'éducation quand même ñun ñëw éducation lan nañ ñu jàngal ñun suñu génération lan nañ ñu jàngal li ñu jàngal lan la ñu jëriñ nii lu ci ëpp lan la ñu jëriñ les heures qu'on a perdues à l'école pour lan les années qu'on a perdues sur les bancs pour lan la woon exactement lu ci ëpp c'est pour parler cette maudite langue quoi ngeen jégal ma mais lu ci ëpp année yi yëpp boo jëloon 10 ans boo xoolee 9 ans et demi yi c'était juste pour ñu làkk français c'était tout waaw donc man là par exemple là je suis parfaitement d'accord c'est-à-dire jàngale xam-xam jàngal nit ñi seen bopp quoi waaw jàng pas comme programme tubaab bi di jël xale yi naan leen non vous avez le choix boo leen màggee doon góor wala doon jigéen non jàngale li nga xam que ni lii nañu xam que ni on est tous d'accord que ni lii mooy li baax ñu jàngal ko suñuy doom loolu moo war a doon suñu programme éducatif effectivement mais tey xoolal rek ñu jël exemple ci xale boo xam ne maanaam à 6 ans la dugg école quoi d'accord mais bi muy am 3 ans dañ ko commencé jàngal alxuraan ko bi mu demee 6 ans bi mu duggee école dafa raw gaayee loolu rek da lay prouver que ni xam-xam du big la vraie connaissance c'est pas la connaissance hélène quoi maanaam du xam-xam bi ñu tubaab jàngal que ni lii mooy xam-xam waaw ñoom déjà rek xam-xam fi ñu ko yemale ñun mooy làkk leen sama làkk waaw vous parlez bien français alors vous êtes supérieur aux autres loolu lañu gëmloo africains yi mais tey nag loolu dañ cee yeewu ñu ko nañu déglu Abdou Karim Gueye man moom nii laa mel man moom je suis d'accord avec toi ma ne la d'accord naa ci lii waaw d'accord ma yow ma ne la tamit d'accord ma ci lii donc Abdou Karim Gueye lii moo la manqué li la manqué man maa la koy wax c'est une connaissance que tu as sans conscience le problème c'est ça waaw Abdou Karim Gueye nag xamal que ni da nga am identité ci kanamu yàlla waaw Abdou Karim Gueye la mooy jaamab yàlla bi du loolu la waaw bu dee loolu la nag il faut nga xam que ni yow yaa war a dal il faut nga dal nit da ngay dal et ouvert d'esprit quoi bu dara ñëwee bu mu ne teel da nga ne dama na mais toogal nga xool réfléchir bu baax ba gis les aboutissants et les tenants quoi xaw ma nu ñu koy waxee mooy noonu. ko war a dugal ci éducation bi à bas âge jàngal ko xale yi ñu xam ñun am nañ ñun ay savants comme ñoom ni ñuy jàngee seen i savants ñoom
loolu dañ ko war a xeex te mënuñu ko xeex fi du assemblée nationale ay loi la ñu war a ratifier dugal ko mu dugg assemblée nationale. dëgg la man bu nekkee bu desee ci loolu képp man d'accord naa Abdou Karim Gueye nekk député assemblée nationale parce que bu waxee lii mu wax nii man gëm naa que ni parce que bu ñu fa nekkee 149 moom mu ñëw nekk 150e bi bu waxee lii mu wax nii loolu ñëpp a koy voté député yi nga xam que ni sunu Ousmane Sonko moo ñu leen tànnal dañ koy voté foofu kenn du fa gis lu baax ba pare ne doo ko voté kenn du fa gis lu baax ba pare ne doo ko voté député yi nga xam que ni ñoom la ñu Ousmane Sonko di tànnal amul kenn koo xam ne dinañ fa indi lu baax nga ne doo ko voté du am bu ñu nee dañuy criminaliser góor jigéen sax dinañ ko voté avec xam nga njàngat yi ci nekk waaw parce que tey par exemple xam nga may naan soo seetee suñu artistes yi ñoom ñooy efféminé suñu góor ñi dañoo dem ba góor ñi nga xam ne tey may xoolal rek quoi c'est désolant quoi xool leen ci TikTok bi xool leen ci da ngeen koy gis quoi mais da ngeen gis kenn koo xam ne Noël ba buy def filtre sax day def filtre mignon def nii xam nga te fekk na au fond xam nga góor la quoi waaw mais tey boo jugé ci apparence am boobu noonu mu yor ci TikTok boo ko rombee ci mbir bu ñu nee dañoo criminaliser ndax duñ ko jàpp tëj waaw dafa am nag ay détails yu sew sewaan yoo xam ne yu bëri yoo xam ne c'est vrai que il faut que xalaat ci ba mën a sauver ñi jar mën a kii daal mën a bañ a jël lépp rek dugg ci benn mbuus bi moo tax yooyu moom yeneen waxtaan la waaw mais ñi nga xam que ni ñoom ñoo nekk ci acte bi te su boobaa tamit sûrement que il faut mu am ay bref quoi waaw loi daal bu mënti doon il faut mu am lu koy encadré rek ak lu koy leeral saa su nekk waaw mais tey lii Abdou Karim Gueye wax nii lépp lu ñu gis loo xam ne lu yàq société la man gëm naa que ni bu ñu ko dugalee ci assemblée nationale ne lii kat dañ ko war a dindi ci réew mi man gëm naa que ni ñii nga xam ni waa Pastef ñoom la ñuy choisir ñu doon suñuy député man gëm naa que ni amul kenn koo xam ne di nga ñëw di bañ a voté lu baax wala di bëgg saxal ci réew mi lu bon ça moom man personnellement moom j'en suis sûr et certain mais ñu kon ne ñu déglu Abdou Karim Gueye ba ci kanam. yeneen tant d'autres loo xamante ni lu ñu mën a xeex la dugal ko ci réew mi te mën nañ ko xeex ñun parce que Sénégal ñoo ko moom Sénégal kenn moom ko Sénégal ñoo ko moom te assemblée bi pour ñun la député yi contribuable la ngeen di fay loolu il faut ñu xam ko sénégalais bu nekk dañ lay dagg boo jëndee cigarette dagg nañ la boo jëndee tàngal dagg nañ la loo jënd dagg nañ loolu la ñuy dajale mooy contribuable ñu jël ko di ci fay les députés di ci fay les policiers di ci fay les gendarmes di ci fay le gouvernement di ci fay Diomaye di ci fay premier ministre di ci fay keneen ak keneen président Diomaye alors kon jot na sénégalais bu ne li ngay natt nga gis ci sa bopp parce que li natt la mais natt bi ku nekk da nga war a teggi selon yow fi nga toll te loolu lañ bëgg mu teggu si yoon loolu moo tax ñu bëgg ñun ñu dugg ci parlement bi loolu moo tax tey ñu woo sénégalais yëpp certes xat na gis nañu élection yi date bi vraiment le 17 2 mois la juste xat na trop mais am nañ yaakaar ni xëy na am na loo xam ni sénégalais yi am nañ ko yaakaar ci ñun te ñu ñaan yàlla bañ a tas yaakaaru kenn xeexal diine kese moo ñu dugal ci parlement bi bu fekkee dañu dugg foofu te yoruñu discours suñu ngëm-ngëm yoon ci Yàlla sallallahu alayhi wasallam yàlla bu ñu yeggee ci parlement bi bu fekkee dañuy dugg foofu am complexe tubaab wala ñu am complexe homme politique yàlla bu ñu dugg ci parlement bi jot na nag alxuraan bi dugg ci école yi jot nañu arrêté prostitution Sénégal jot nañu bàyyi sàngara si ñuy jaay xale yi di ko jaay jullit yi jot na tant de choses yoo xamante ne nii jot na nag ñu criminaliser homosexualité jot na ku rey tay ko ñu rey la doo rey nit ba pare dem ñu tëdd si kaso bi di la ceeb bi neex ñu la yónnee ay plat ay ventilo di la ëpp nga koy fay nit day rey sa sœur ba pare nga tëj ko ci kaso bi di ko fay parce que ventilo bi ko ëpp yaa courant bi yaa koy fay ceeb ba muy lekk yaa koy fay jot na ku rey tay ko ñu rey la jot na kuy góor jigéen dañ ko war a criminaliser ci beneen niveau ñu dépassé étape bi ñu toll nii ak homosexualité ñu dépassé étape bi parce que négociation yi ak naxante bi ak diplomatie bi ñuy wax loolu homme politique yi ñoo ko mën mais ñun mën nañ taxaw waññaar seeni loxo ne ñun peuple lu ñu bëgg li taxoon ñuy xeex démb loolu dañ koy continuer te ñun ñoo mën a waññaar seen loxo ci loolu ñoom donc loolu daal vraiment boo seetee en grosso modo loolu la ñuy jàpp tënk ko détails yi peut-être y aura beaucoup de programme dina am ay campagne dina am tout mais li ci ëpp solo nag mooy ñun amuñu ONG bu nekk suñu ginnaaw amuñu ay homme politique ànduñu ak benn tubaab mouvement yi doon xeex ay religion lay xeex diine amuñu kenn ku ñu financé te xam ngeen képp kuy xeex homosexualité xam ngeen ñun nu ñu mel ci xeex homosexualité Sénégal kuy xeex homosexuel doo am benn subvention gis ngeen gannaaw leen dal bërki démb seen parlement bi dañu dugal benn loi pour gën a xaw a tuuti rigueur par rapport contre l'homosexualité ñu ne FMI téye seen prêt donc loolu mooy dox ci lépp di dox ci ONG di dox fépp ci mouvement yi ci ñëpp moo tax xeex góor jigéen yomb lañ lay sax fichier pour nga gën dëkk
lu mooy système bi xam nga dañuy naan système bi par exemple Sénégal bu ñu nee système bi nii rek dañuy foog ni c'est benn groupe un groupuscule de xam nga politiciens yoo xam ne seen bopp kese moo leen fi nekk nañ leen fi nekkal lekk seen xaalis système bi dépassé na loolu système bañ ci lépp système bañ ci lépp suñu waykat yi li ñuy way geste yi seen fecc yi li ñuy wane li ñuy jëf xam nga li ñuy jàngale ci école li ngay gis ci dessin animé yi li ngay système bi iblis la c'est-à-dire iblis moo ko mooy bàyyi système bi quoi te bàyyiwul fenn moo ngi fépp partout dans le monde ci lépp seen dirigeants yi problème mu russo-ukrainien bi yëpp loolu képp la ëxlu iblis ñoo ne ñoom dañoo bëgg ko ne seen i mbir que lañ ne il faut mu am benn bloc boo xam ne daf leen di kii daal daf leen di téye problème mu Trump ak nii actuellement États-Unis loolu képp la parce que waa ji nee na moom dafa ñëw di soppi mbir yi waaw ñu ne ko nag xoolal jaral na la ñu wàccee la te effectivement jaral na leen ñu wàccee ko mais xool leen daf mel li dal Ousmane Sonko xam nga fi sax dañuy ñëw di kii di toj ay oto waaw mais États-Unis dañ lay viser dañ lay tirer ñoom dañuy tirer ñoom waaw ñoom da ngay doon président sax ñu wàccee la ñoom ñoo gën a sadik ñëpp donc Trump gis ngeen ñaari yoon a ngi nii waaw nee nañ nag yaa sommet 203 da leen xool waaw mais yàlla moo ko sàmmagum en tout cas ba fii ñu toll nii te yàlla na ko yàlla ko ne sàmm te élection yi yàlla na ko gagné waaw gis nga day mel ni instant bi je fais du coq à l'âne alors que non waaw li tubaab naan du coq à l'âne da nga jógee fii rek dali fële te pourtant demeewul noonu de li may wax ni c'est la même chose bu ñu comprendre lii xew ci àddina bi dañ comprendre li xew Sénégal lan la bu ñu comprendre li xew Sénégal lan la dañ comprendre li xew États-Unis ak àddina bi yëpp lan moo tax guerre bi am entre Russie ak Ukraine du dara c'est juste benn écran la nii rek bu ñu utiliser bu OTAN di utiliser contre Russie dafa mel jamonoy guerre froide rek nga xam ne États-Unis par exemple day xeex ak Russie URSS léegi nag URSS day ñëw cal par exemple benn pays nañ ko exemplaire noonu quoi xam nga kii ñëw nekk ci ginnaaw kër kii bi pays bi kii ñëw nekk ci ginnaaw beneen pays bi di ku ci nekk di fournir ay armes ñaari pays yooyu di raak seen biir di xeexal seen biir ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom ñooy guerre dëggantaan ñoom laalewul waaw kenn ñemewu ci sa morom waaw donc muy noonu léegi nag loolu mooy law ba tey bi yàlla ji waaw monde bi par exemple damay naan bu ñu ci amoon benn Poutine am benn Trump États-Unis ak fii Afrique ñu amoon fi ku mel ni Kadhafi wala am nañ ci nii sax ñoom Sonko ñii nii yëpp ñu amoon loolu noonu billaay àddina bi balaa 2 ans nga gis système bu tubaab boobu noonu effondré wu te système boobu noonu dafa sax effondré wu ba pare système bi dafa échoué système bi dafay dee système bi dafay màbb à chaque fois mooy li ñuy jox exemple boobu noonu misaal bi ñu joxe ci la tour de Babel dinañ tabax seen tour bi tabax parce que nee na dañoo bëgg dem ba toog ci place yàlla daal ba fekk ci yàlla toog ci place am di décider à sa place léegi nag yàlla leen bàyyi ñuy tabax seen tour bi da leen di bàyyi ñu tabax ba def nii ba nga xam ne laal asamaan rek a des rek mu màbbalaat lépp jaxasewaat lépp seen làkk yi jaxasoo xam nga tour bi màbbaat et cetera quoi cycle boobu noonu ñoom ci cycle boobu nañuy nekk waaw donc ils savent ñoom ñi nga xam que ni ñoom ñooy doomu système bi ñoom ils savent bien que ni instant bii nii c'est déjà trop tard waaw liggéey trop tard lii daane système bi en général lu ci ëpp saa yu àdduna tollee fii nii lii daane système bi c'est la conscience collective waaw mooy li ñu naan l'esprit saint va revenir waaw boo demee suñu mbokk chrétiens yi loolu lañ lay wax ne la esprit saint dina ñëwaat te bu ñëwee moom mooy rey borom benn bët bi ki nga xam ne vision unique la yor waaw mooy système bi ci boppam quoi moom moo koy rey ak lansam bi waaw c'est-à-dire bu nit ñi yeewoo rek tant que les gens sont conscients rek dañuy gis ñoom seen doole day wàññeeku loolu moo xew fii Sénégal waaw loolu moo tax tey ñun Sénégal ñu xam bi ñu demee ba xam ñoom politiciens yi ñu daanu waaw ñu indi nag yeneen genre xeetu nit waaw ñooñu noonu ñoo ñëw tey leeralal nit ñi Ousmane Sonko moo rey Macky Sall waxin la Ousmane Sonko moo utiliser lansam bi Bassirou Diomaye Faye rey Macky Sall waaw borom dégg-dégg yi dinañ dégg li may wax bu baax donc Abdou Karim Gueye lii muy wax ni yëpp dëgg la boo xam ne bu taxawee ci assemblée à l'hémicycle bu taxawee ci kanamu Pastef ñu nekk fa une majorité écrasante bu ko waxee ñooñu duñ ko bañ mais li ñuy bañ ci Abdou Karim Gueye bu duggee assemblée nationale mooy dugg fa ba pare di tirer sur notre président di tirer sur notre premier ministre di tirer sur notre gouvernement alors que y a pas lieu de faire ça Abdou Karim loolu nañuy bañ ci yow bu ñu ko mënee dimbali moom xayrun quoi boo ko mënul nag moom saa waay nekkal 1000 députés waaw di nga gis au moins benn jariñ bu toog fii nii loo wax ñu dal sa kaw yow sa bopp tegg la waaw mais lii ngay wax nii moom kenn du la ko bañal lii moom dëgg la quoi. dëkk bi tukki sax problème lay nekk mais réew dañ koy ñàkk tubaab xamul dara lu mu xam intérêt la xam tubaab fulla la xam politicien moo ci gën a garaaw politicien tamit fulla la xam léegi ñun woo nañ Sénégal yëpp imam yi
abbé yi sëriñu daara yi chrétien musulman baykat nappkat sàmmkat journaliste bépp képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi nga gis ni réew mi jot na suñu ngëm-ngëm dugg ci parlement bi te lu nekk affaire politique kenn du taxaw di tagg ay président kenn du taxaw di tagg parti politique ñu ngi lay ñaan nga ñëw fekk si ñu incha allah du ngeen ko rëccu. bii moom dans ce cas précis du question de tagg président du question de tagg premier ministre du question de tagg parti politique loolu tam il faut moo xam mu gën a clair quoi waaw question de tagg li yàlla sàkk la yàlla moo sàkk nit ku mel ni Jadine yàlla moo sàkk nit ku mel ni Sonko waaw kii bon ba fa ban yam kii baax na te alhamdulilahi rabil alamin waaw donc muy noonu comprendre ngeen donc tey bu Jadine toogee ne Sonko la mbir mi Sonko la Jomaay la du seen jëmm yi ñoo tax ñuy wax du seen jëmm yi de waaye la nekk ca biir la ngëm-ngëm bi xam-xam bi pas-pas bi dëggu bi surtout loolu moo tax te nit ku mel noonu moo mën a teg yoon réew ci yoon moo ko mën a teg ci yoonu njub waaw du question de nii ay affaire de parparloo ak affaire yooyu noonu parce que Abdou Karim Gueye gis nañ que ni lu ci ëpp moom foofu lay yemale ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw Pastef day jàpp que ni affaire de parparloo la te fekk na ni patriote yooyu noonu ñooñu noonu di wax ñooñu noonu am na lu ñuy yëg loo xam ne peut-être ku ko yëgul wax dëgg yàlla dëgg la waaw la mu saf kay ko macc moo ko xam waaw peut-être que ni moom yëgul waaw te loolu mënuñu ko bañal peut-être que ni yëgul waaw mais nag c'est pas parce que yëgoo que ni nga war a wax que ni ñee yëguñu quoi wala boog li ñuy yëg amul loolu noonu bokk ci jullit sax nag bokk sax ci jullite waaw bu nekkee nitu diine nga nitu islam loolu waaw lakkum diini kum wala diini sax yàlla indi na ko boo demee sax yow mën nga bañ a gëm li nga mais bul waaw lakkum diini kum wala diini au pire des cas buñ ko mënul bokk moom waaw bul jàpp que ni yow yaa xam position bu baax bi les autres moom ay mouton rek lañ dañuy topp nii rek ñi topp Sonko ñoo gën a conscient ci Afrique ñi topp Diomaye ñoo gën a conscient ci Afrique waaw te loolu noonu leeragul sax dem leen ba ci kanam du parparloo ak du waxu sentimentalement quoi non non waaw man li ma leen wax dafay leer nañ dellu leen samay vidéo yaa 1 an ci ginnaaw sax ngeen xool li ma leen di wax du ma ci jóg parce que c'est ça qui est évident quoi dafa mel ni midi jot jant bi nekk nii xiinul deful dara ma xool ne lii kat jant la dama observer rek li nga xam ne moo fi nekk waaw donc nee leen déglu Abdou Karim Gueye Abdou Karim foog ñu man dem koy yërëm di ko jéppi en même temps quoi mais bu il aurait suffi mu xaw a calme tuuti rek xaw a dal rek xam nga suñu borom gën ko tijji yeneen bunt wan la ay affaires yu extraordinaire quoi. te lépp lu ñu si nar a def di leen war bu ñu yàlla dimbalee ba ñu taxaw ci hémicycle bi dañuy teg kaamilu alxuraan ni wàcc suñu engagement ak yéen amul affaire u naxante bu ñu naxante dañuy teg kaamilu alxuraan ñu wàcc ci li ñu engagé wu ak yéen dañ koy respecté amul fen amul tricher salaire bi ba dërëm bu ci nekk da ngeen koy tàllal ne temps lañ ñu fay. du ñu nax kenn bu dee lépp lu siy xew dañ koy communiquer ak askan bi lu xew dañuy communiquer te dañuy génn à chaque fois di leeral Sénégalais yi naka la hémicycle bi di doxee lan moo si xew dëggantaan groupe parlement yi lan la ñuy lan en réalité lan muy seen rôle yooyu yëpp dañ si gën a yaatal moo tax nag am na ñoo xam loolu du leen arrangé mais en tout cas li wér bu wóor mooy jot na politique yi yam ci pouvoir bi on est d'accord parce que nag dafa am ñoo xam dañ leen soxla président Diomaye dañ ko soxla président Sonko dañ ko soxla premier ministre parce que dañ leen soxla pouvoir mais assemblée nationale c'est le peuple c'est pour le peuple mes frères nañ ko jox peuple. Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sénégal Sénégal mooy Sonko waaw lii mooy Sénégal ñii ñoo on leur donne tout lépp lañ leen di jox lépp lañ leen ce ne sont pas des politiques ce sont des sénégalais ay dëgg sénégalais yu seen ndey yar yu seen bàyyi yar def ci ñoom yar bi war éducation bi war def nañ ko ci ñoom ñii balaa ñoo bu ñuy yeewu xalaat yàlla lañu njëkk xalaat ku ci nekk ci ñoom balaa ñoo tëdd yàlla ñii mujjee xalaat ñii. ñemewuñu Sonko ñemewul Diomaye ñemewuñu yàlla waaw donc loolu noonu dañ koy bàyyi suñu xel yi c'est une chance inouïe bu ñuy yàlla bu ñu leen jox opposant quoi bu ñu leen créer ay opposant bu ñu jël benn Abdou Karim Gueye jox ko doole boo xam ne day dem ba war a mën a contrer à l'Assemblée nationale Diomaye ak Sonko nee na askan bi la fi nekkal te askan bi moom moo tànn askan bi ci boppam moom moo xam que ni ñun ñooy Sonko ñun ñooy Diomaye kii ne kon léegi su ñëwee bu bëggee contre loolu noonu ce pouvoir là quoi waaw à l'Assemblée nationale en fait kon Abdou Karim Gueye kan lay contre ñun lay contre su boobaa ñun lay contre te pourtant li muy woote dëgg la waaw te Sénégal dafa war a dem ci yoon boobu noonu waxuma yoonu radicalisme ne par force ku nekk lii ngay def lii waxuma loolu de pas yoonu radicalisme waaw lépp dans le respect de l'être humain dans le respect de l'art li baax ñu jël ko inclure ko ci sunu réew li bon ñu seppi ko teg ne le c'est aussi simple que ça waaye du doon extrémisme xam nga di ngandoo fi défier ay nit non. jërë ngeen jëf ba saa soxla Rasulullah
waaw carte membre yi laa waroon après mu ñëw ci yow ma am lu ma bëggoon expliquer rek vite fait par rapport ak caution bi et tout kon ni ma ko waxee sànq ñun amuñu caution bi ni ñuy collecté borom xaalis ibi nañ benn cagnotte kenn moom ko kenn moomul Sénégal cagnotte ku am sa yéene bul xeeb dara ibi nañ. li may wax nii cagnotte kenn moom en allusion à Pastef ak cagnotte quoi cagnotte kay moom ñi ko fi def xam nañ ko fi instant yi nag mu ngi def allusion à Pastef cagnotte kenn déglu leen Abdou Karim Gueye. cagnotte bi nañ ko lancé ci page yëpp ci page Abdou Karim Gueye Facebook ci WhatsApp yi ci fépp ku ci jot nga partagé ko sa morom lu nit am nga def ko si pour ñu suñu caution nday lew askan wi moo ko si def lii ay carte de membre la dafa am carte de membre bu 10 000 am carte de membre bu 1000 francs am carte de membre bu 100 000 pour ñu participer si ñun parce que datu caution bi dafa gàtt trop bu ñu askan bi falee jàppale ñu xam ne askan yi bëgg nañu ko def ñu ànd ak ñoom dem ci parlement bi bu ñu askan bi falul ñu sant yàlla parce que li neex ci xeexal yàlla liggéeyal diine xamal lan la mooy yàlla laaju kenn résultat problème yaa ngi commencé ci bi homme politique bi wala nit ki bëgg a falu jàppee ni automatiquement dafa war a nekk député foofu lay bàyyee ay principe am te yàlla ñu si yàlla musal da nga koy nekk war nga ko nekk nga ko yàlla moo ko namm nekkoo ko tu continues ton combat Sénégal du tukki ñu yeggali suñuy xeex il faut ñu am principe yooyu noonu parce que li tax ñëpp di bàyyi conception wu xeex bi ak ngëm-ngëm bi mooy il faut ma nekk député il faut non mais en réalité luy député bu fekkee ni mënoo fa dem tey man par exemple xam ngeen ni moos am na fu ma doon dem dañ may jël teg ma si liste yi foofu te dama fay nekk député vite fait mais samay principe moo ma may loolu man diine laay xeexal te mënu ma damaa bëgg ku ma wax ma wax la man damaa bëgg ku ma wax ma wax la te am na fa boo fa demee bu ñu waxee daan te man du ma ne dama am samay principe di xeexal diine am sama ngëm-ngëm am fu ma ko teg am yaakaar ni war na mën a jëriñ Sénégal nañ dëggal suñu bopp suñu diine bi. nañ dëggal suñu bopp loolu moom dëgg la nañ dëggal suñu bopp mais tey problème bi gis lii yëpp ci la dama bëgg ku ma wax la ku ma ne ma ne yaa ngi préparé loolu mooy préparé ay réponses te posé gul la sax question maanaam yow wax ji ñëwagul sax waaye yow yaa ngi lijjanti tontu ba doo xam nga waaw xeexal yàlla ñun ñëpp xeexal yàlla lañ nekk waaw nit ki mu yëg ko mu bañ ko yëg yëpp moo ngi ci xeexal yàlla mu yëg ko mu bañ koo yëg mu nangu ko mu bañ koo nangu waaw laa ilaha illallah nit a ci jaamu yàlla mu bëgg ko mu bañ ko par force la loolu moom kenn mënu ci xaala wala karsi ran waaw waaye nag dafa am ñoo xam ne peut-être mooy li ma doon wax sa sànq rek peut-être ñoo ëpp nit ñi valeur peut-être ñoo ëpp nit ñi xam-xam peut-être ñoo ëpp nit ñi yëg-yëg xam nga yooyu noonu yëpp day am waaw peut-être bien waaw léegi nag de ce fait da nga foog ni combat boobu noonu yokk si yaa ko war a porter Abdou Karim Gueye xam nga yàlla dina la fay daal dina la fay sa combat bi li nga koy porter mais man je veux dire que ni des fois nit dina xeexal yàlla te du sax soxla mu naan yàlla laay xeexal waaw du sax soxla mu naan sama combat xeexal diine laay xeexal ak du ko sax soxla xam nga waaw kii xeexal yàlla bu waxee nit ñi xam nga ni kii ci xeex yàlla la nekk waaw te dañ koy dégg xam nga bu jëfee nag daj dëpp gi parce que su boobaa ay jëfam lañuy topp xam nga kan mooy xeexal yàlla dëgg instant bi nii te taxul benn yoon ne diine lay xeexal ba tax sax ñu naan ko politicien nga Ousmane Sonko kooku moo wane kooku moo xeexal yàlla ci wax xeexal yàlla ci jëf sacrifier li mu war a sacrifier waaw sans def ko ci ay xam nga nekk fii di non mais c'est que Abdou Karim Gueye li may wax rek waaw xam neex na waaye xàmmee moo ko dàq da nga xam mais xàmmee woo quoi dal boobu noonu mooy sa problème loolu moo la manqué waaw te boo daloon di nga gis ni la suñu borom di gën a fekk see di la gën a yokk ay leer di la gën a yokk ay xam-xam waaw su boobaa nga war a mën a mais doo fi sax toog di majaal ni ay caution doo ko sa def waaw su boobaa da ngay ñëw taxaw ne askan bi balaa sax ngay wax ñun ñoo lay naan yow kat dañu bëgg nga doon député ndax xam nañ la nga fay uti waaw mais malheureusement Abdou Karim Gueye da nga dalul quoi te vraiment tu tires sur des gens yoo xam ne normalement du seen kaw nga waroon tirer dafa mel ni xale ki nga xam ne day jàpp xale yi yaay ji nga xam ne day jàpp seen te loolu moom Afrique jàpp sa doom muy jooy ngay dóor réel mbéj ngan su waxee nga ne noppi laa noppi muy gën a yuuxu ngay gën a dóor réel Abdou Karim Gueye ci loolu la nekk moom day tirer sur le peuple parce que xamul que ni dafa mënul def différence entre patriotes yi ak peuple bi mënul gëm que ni peuple bi ñoom ñoo ànd ak Diomaye Sonko jàpp na par force que ni non c'est pas du même chose ba moom ci boppam mu ne léegi day sàkk yoonu boppam léegi nag kan moo lay topp là on va voir. li ñu gëm li ñu jàng ci mag ñi li ñu jàng ci Serigne Touba Baye Niass Alaaji Malick ñu dugal ko ci parlement bi
ñu defar Sénégal Sénégal la ngi yàqu Sénégal la ngi yàqu xool leen télé yi xool leen góor jigéen ni ñu mel ci dëkk bi réseaux sociaux yi ay góor jigéen kese la. Sénégal la ngi yàqu te amul kenn koo xam ni def na la. loolu laa doon wax sànq. waaw parce que maanaam di nga yor dëgg nit di nga yor dëgg war koo mën a indi teg ko ci penc mi mais boo ko tegee penc mi daw la loolu day am lan moo tax loolu noonu mooy ci ni nga indee dëgg ba na nga koy waxee na nga koy joxee c'est-à-dire dal bi nga xam ne Abdou Karim Gueye loolu la waroon dal ba pare dàq boppam moo Abdou Karim Gueye loolu la deful waaw léegi tey par exemple man li ma bëgg xam sax mooy bu nekkee dafa def comme ni député moom kese mooy dugg wala dafa am ñeneen ñoo xam ne day ñëw ànd ak ñoom en tant que député donc loolu moom bëgg naa ci gën a xam dara leeruma trop waaw mais en tout cas gis ngeen li ma doon wax sànq loolu la wax nii pour vous dire que li mu yor dëgg la waa ji li muy wax dëgg la mais nam koy waxee mooy problème bi mooy dàq nit ñi loolu la quoi c'est day ñëw xas la ba nga ràpp ba pare bëgg na la maa ngi nii dëgg laa la non mais naka la nit ki di déggee dëgg boobu noonu loolu nag moom moo ko dal malheureusement quoi pour lui loolu moo ko dal waaw donc de ce fait nii xeexal yàlla boobu noonu boo nee da ngay dugg assemblée pour xeexal yàlla waaw yàlla war na ko ni sax saa waay xoolal mal daa xeex xam nga donc dafa am noo koy wutee quoi waaw mu ne la demal ci nit ñi nga wut lii yow nga dem ci nit ñooñu noonu di leen contre te ñoom jógaguñ sax waaw nañ dem nañu xool. problème parce que bu ngeen yaakaaree ni tey lii xew ci télé bi amul accès ci sa éducation bi nga yor sa doom yaa ngi dem bàyyi ko mu ngi seetaan télé mënoo ko contrôler boo demee canal da ngay fekk fa ay études yu kenn xamul bëgguma def publicité plein de choses yoo xam ni dañ ci war a taxaw sama gars yi réew dañ koy ñett tubaab dañoo teg seen programme ñoom di ko doxal am seen agenda di ko dérouler di song parlement yi boo demee Union européenne dafa am groupe parlement boo xam ne c'est strictly pour les homosexuels am ay députés yu koy représenter dans tous les pays yoo xam ni dañu nekk ci partout dans le monde ñuy représenter les homosexuels teg seen agenda di ko dérouler waaye ñun lu ñu tere teg suñu programme ci chariatul islamiyya ñun lu ñu tere teg programme ci alxuraan lu ñu tere teg programme ci li ñu gëm ñun c'est quoi le problème en réalité ñun bu ñu teree suñu bàmmeel lan la ñuy wax suñu borom parce que nag kenn ku nekk responsabilité la ci yow yonent bi li mu daan def cër la ci yow nga yeggale ko boo nee julit laa diine nag doo jël lii bàyyi lii da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp te ñoom ñoo ko gën a xam moo tax ñu ngi woo te mu leer les chrétiens ñoom amul nu leen diine respecté wule charia chrétiens yi la gën a respecté république bi tegul fenn diine tey ñun bu ñu tegee suñu charia chrétiens yi dañ ciy gis seen bopp seen diine la ñuy dund nekk seen jàmm teg ko si yoon te kenn du leen manque de respect dañ koy teg si yoon selon ñoom seen diine mais nag ci seen diine la ñuy dox duñ dox ci leen lu seen diine ndax la république religion la parce que religion moo lay relier ci quelque chose te lu lay relier ci quelque chose te relier wul ci yàlla mi ngi lay relier ci seytaane donc li may fàttaliwaat encore mooy carte membre 100 000 francs yaa ngi nii képp ku ci bëgg a jàpp bëgg nañ fii ak 2 jours caution bi mat ñu dem yóbbu ko dem déposer suñu candidature taxaw nag taxawal Sénégal nag vraiment fële ca assemblée nationale carte membre 100 000 yaa ngi nii am na yu 10 000 am na yu 1000 francs donc képp ku bëgg a contact plus de contact mun nga woote ci 77 810 17 45 je répète 77 810 17 45 ñu orienté la jërë ngeen jëf ça sont la rasoul la Mansour. donc mu ngi Abdou Karim Gueye wax na ba doyal encore une fois donc wax na ba kii gis ngeen jox nañ seen kii est-ce que tout va bien sax waaw ok donc voilà Abdou Karim Gueye daal wax na la may wax ba noppi nee na nag ngeen matal caution bi le plus rapidement possible léegi nag yéen la ngeen ci gis Abdou Karim Gueye à l'Assemblée oui ou non man moom personnellement je dis li nga xam ni mooy dëgg ci moom li nga xam ni dëgg la li nga xam que ni moom c'est une vérité absolue li mu fiy wax nii yëpp nañ leen ko jël ñu dugal ko à l'Assemblée nationale te loolu moom gëm naa que ni avec un président comme Bassirou Diomaye Faye avec un premier ministre comme Ousmane Sonko avec un président de l'Assemblée nationale comme kan wax leen Mohamed Sagna wala kan donc voilà daal waaw ak ay députés yoo xam ne Ousmane Sonko xam na que ni ñii ay nit yu xam nga muy noonu daal non man je gisuma beneen yoon bu Sénégal mënul jaar furul ci yoonu waa naataange quoi yoon bu yoonu njub yoon boo xam ne du ñu nekk ci réew mi ne c'est un pays strictement islamique xam nga kii wala strictement chrétien wala strictement xam nga athée wala xam nga benn kii rek a fi nekk di jaay doole xam nga si la foo koraa nga waaw mais dinañ teg réew mi ci yoon waaw lii nii yëpp nga xam que ni ay yàq yeeg xam nga yenn artistes sax dootuñu signé yenn contrat yi waaw sunu réseaux sociaux yi nañ ko régler nit ñi dinañ amaat la pudeur quoi dinañ amaat lu ñuy rus wala lu ñuy bañ ci seen bopp wala lu ñuy jombale seen bopp waaw te loolu yëpp éducation la rek waaw bu leen fàttali que ni lii fi yàqu yëpp Sénégal mën nga koo tënk ci 20 dernières années yi lii fi yàqu lépp
ci 20 dernières années yi mën nga ko cee tënk wala sax ci 10 dernières années yi wala ci 12 dernières années yi wala ci 15 dernières années yi waaw mën nga ko cee tënk donc il suffit d'une génération pour yàq toute une nation wala il suffit tamit d'une génération pour mën a defaraat toute une nation donc mooy nii Abdou Karim nag moom wax na quoi man moom personnellement de Jadine bu desoon Abdou Karim Gueye kese du ma dugal kenn assemblée pour dire vrai quoi parce que il est trop impulsif te loolu yàlla bëgg ko ci doomu aadama da ngay dal doomu aadama da ngay xam nga da ngay serein quoi doo mel ni man da ngay serein mais fu ñu la fekk balaa ngay même réfléchir avant de l'ouvrir quoi des fois di nga yor dëgg ba pare xam nga da nga koy xañ sax ñi ko soxla da nga koy xañ ñi ko soxla parce que li ñu njëkk gis ci yow mooy indiscipline li ñu njëkk gis ci yow mooy ñàkk yar li ñu njëkk gis ci yow mooy ñàkk teggin te loolu noonu rek dàq na ay nit yu bëri dàq na ñoo xam ne xam nga seen njëriñ yaa ngi ko yoroon nii yaa ngi ko yor mais Abdou Karim Gueye à l'Assemblée nationale man de yàlla na ko sama yàlla musal yàlla bu ma ko gis yàlla bu ma ko dégg ok moom na ci ay xalaat rek yam nii rek ñu imaginer nii rek waaw caution bi nag moom ngeen jàppale ko ci rek xaw ma ndax dina ko matal de waaye ngeen dimbalee ko rek xaw ma de yéen daal yéen a seet daal yéen ñi seetaan yéen a seet waaw bu leen neexee ngeen fal ku leen neex waaw waaye nag li leer moom mooy la majorité écrasante c'est pour Pastef loolu moo amul kaf amul foo boo leen bëggee lu sérieux jël leen 150 députés yëpp jox ko Pastef bu leen ci ragal dara bu leen ci tiit dara ñii ñooy ay nit encore une fois je le dis je le répète duñ fa dugal koo xam ne àddinaa ko tax a jóg te buñ ko fa dugalee kenn koo xam ne àddinaa ko tax a jóg tamit waaw dinañ kaawam da neexal lijjanti donc muy noonu ñii ñooy ay nit ñii ñoo mën a jubal réew mi mais xam nga muy noonu daal waaw Abdou Karim Gueye dafa am benn mission boo xam ne xam nga da ko waroon teg ci yoon mais daf cee dem trop par les sentiments quoi te yenn saa nga dem trop par les sentiments c'est raison erreur la donc lii laa daal laa amul loolu li ma bëggoon a wax ci discours am bi waaw maa ngi leen di jaajëfal bu baax bëgg moo vidéo bi nag di gudd trop mais da leen may permettre may def yu mel nii quoi parce que moom moo may des fois moom may arrangé côté temps beeg yooyu noonu yëpp waaw li ma ci mën a développé dama ko mën a développé ci vidéo bi moo xam ne bon damay jël toute la journée pour def monter benn vidéo 10 minutes doo ci mën a dugal lépp li nga xam que ni loolu nga war a génne daal waaw te yii nag ça me permet ma gën a mën a exprimer wu donc muy noonu ngeen jégal bu baax ci guddaay bi mais bu nekkee seetaan ngeen ba agsi fii rek bind ma ci commentaire yi Ousmane Sonko yàlla na fi yàgg te wér nii laay xamee ñen ñooy seetaan vidéo yi ba mu jeex parce que vraiment il faut ngeen seetaan vidéo yi ba mu jeex pour mu am njëriñ bi ñu ci soxla ok jaa ngeen jëf maa ngi leen di dig daje ci beneen vidéo incha allah rabbi jaaraama